ورسوله والله يشهد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen doom la seen taalibe Jabel ibn Salih Ndiaye caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat yéen comme niñ ko amee diggante altine talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag nekk numéro 107 ci ndigalu suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa Xaaji Malick Maodo. kon Adja Coro Sow ñëwaat nañ yàgg Pape Amina balaa nga ñu def gardien ñëwaat suñu thème boobu nga xam ne moom lañ suñu technicien yi joxoon di Xaaji Birah ak Xaaji El Hadj Ndiaye muy tuub jot na. ñu ñëw ba léegi ci première partie bi mu di gis-gisu suñu borom tabaraka wa taala. Adja Coro suñu borom toog na ba si yàgg mu ne way xaafiri zanbi wa xaabili tawbi shadidil iqaab zi tawli laa ilaha illa huwa ilayhi almasir. loolu muy tekki mbokk yi Adja Lobe boo demee ci saar wala suratul xaafiri suñ borom ne ne yëgul leen ne man may jéggal bàkkaar yi xaafiri zanbi man yàlla man may jéggal bàkkaar yi jéggale bàkkaar yi ndeysaan ñu ne waaw mu ne wa qaabili tawbi man may nangu tuubi man la waaye shadidul iqaab man maa tar ji mbugal zi tawli man may borom xéewal ki man la man yàlla man la waaw ndeysaan daal di fëgg dënnam yàlla ngi bàkk boppam de yàlla nee na xaafiri zan bi man mii la man waaw man la jéggal bàkkaaru gaaye ñu ne ko waaw mu ne waxaa bi li taw bi man maay nangu tuub yi gaaye kon kaa leen tuub mu ne waaw mu ne ñu tuubul nag shadidul iqaab man jàpp leen na ku tar laa ci mbugal de waaw zi tawli maay borom xéewal gi ñëw leen laa ilaha illa huwa benn buur a fi am muy man maa fi nekk ilayhi masiru lépp ci man lay mujj kon gaa yi ñëw leen gaaw waaw dellu si leen gaaw moo tax mu xool waa Parba ne leen yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen waa Parba waaw yaa ayyuhal lazina amanu noonu nga koy firee tey ndeysaan ay yéen waa Parba waa Parba ne tekk di déglu yàlla suñu borom ndeysaan papa Xaaji Malick Maodo nga toog ca kanam ak papa Mortal ak papa Xalifa Mbaye ak papa Amad ña nga toog ca kanam ndeysaan mbooloom ñëpp nekk seen ginnaaw di déglu suñu borom nee na yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen waa Parba ñu ne ko waaw mu ne tuubu ilallahi mu ne waay dellu leen ci yàlla jéggalu leen ci yàlla waaye nag bu leen tuubu caaxaan de tuubug buri ña ngoogu yàlla tuub naa safirlaa yaay ban tuub la ñuy tuub yàlla mu ne tawbatan nasuuxa tuub bu set sell te leer nañ waaw waxoon naa la démb tuub bu set gi ni nga war a def waxoon naa la ko waaw waxoon naa la astaxfirullah bi Coro Sow di wax baaxul waaw astaxfirullah bi buri ña di wax baaxul bi Awa Demba di wax baaxul bi Fandaw di wax baaxul waaw astaxfirullah la ñuy wax waxoon naa la ko démb kon suñu borom nee na tuub leen tuub bu sell ñu ne ko lu tax yàlla buñ tuubee tuub bu sell lan nga ñuy promettre lan nga ñuy jox buñ tuubee tuub bu sell suñu borom ne bu ngeen tuubee tuub bu sell dinaa leen indil lan nee na asa rabbukum bu ngeen tuubee tuub bu sell an yukaffira ankum sayyi'atikum yàlla day raxas seen bàkkaar ba mu set lu wecc waaw am na ci ñoo xam ne liñ gàddu ci bàkkaar man moom xuma kan waaye man moom li ma yor ci bàkkaar yàlla xam ne kenn xam nu mu toll yàlla xam na ko moos waaw te ñun ñëpp a fees dale ki bàkkaar nag ma wax la ko tey waaw ñun ñëpp a fees dale ki bàkkaar te oustaz Hady Niass yàlla na ko yàlla yokk wér bàjjan ami oustaz Hady Niass da doon wax ne jamono ji mel na ci bàkkaar noo xam ne boo doxee xool say bët def bàkkaar te boo gëmma daanu ci njaayam jaamur tooñ ko
xoolal loolu booy génn ci mbedd mi rek booy xool rek xool nga say bët rek def bàkkaar te boo gëmmee say bët na du ma xool daanu ci njaayam jaambur lor ko yàlla bu fekk mu jaay mu yor ay nen nag far ah kenn mësu koo gis kon maanaam dëkk bi yëpp bàkkaar la fi mu toll foo tourné bàkkaar la te yonent bi waxoon na ko jamono ngi ñëw ne taw fi mu toll noonu lañ mel yàlla nag nee na bu ngeen jéggaloo nag bu ngeen jéggaloo jéggal bu set nu ñu def mu ne dina raxas seeni bàkkaar yu kaffiri ankum sayyi'aatikum dafay far seen bàkkaar da koy raxas ba mu set wecc gis nga léeg-léeg boo jëlee sa madaar wala sa benn produit di raxas sa bool bi ni muy setee wecc wala nga jël sa yëre bu tilim ñuul kuk nga dugal ko ci ama fóot ko ba mu set wecc ni muy setee suñu borom nee na bu ngeen tuubee tuub bu set wecc noonu ngeen di setee ci bàkkaar xoolal loolu suñu borom neen du ci yem de nday faatu ñang suñu borom neen du ci yem ñu ne ko looy def mu ne wa yudxilukum jannaatin tajri min tahtiha al-anhaaru ne dina leen dugal aljanna kañ bis bi nga xam te yàlla du toroxal yonentum du ko gàcceel man nañ ci yàlla boole yawma laa yuxzi llaahu nabiyya wallazina amanu maahu nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim ndax ëllëg yawmal qiyaam bu yonent bi taxawee ndeysaan yàlla du ko gàcceel te yàlla du yem ci ñàkk ko gàcceel moom dong de waaye ak képp ku ànd ak moom te bokk ci waa parba te di tuub gu sell yàlla nee na ëllëg yaa yonent bi yéen ànd du ma leen gàcceel waaw yàlla buñu yàlla gàcceel mbokk yi faati kor ko yàlla yemu ci loolu nee na dañuy dox bu ñu ànd ak yonent bi ñun ñu tuub bu sell bi ñun waa arpar bi tuuban tuub bu sell bi ëllëg yow ma xam bu ñu ànd ak yonent bi di dox ndeysaan mu ne suñu leer gi dañuy leer nuuruhum yasaa bayna aydihim ndeysaan suñu leer gi dafay leer suñu kanam dafay leer nañ ay kilomètres ki gis lumière bi di dàq jógee suñu kanam yi ndeysaan waaw gis ñoom Papa Hadji Maodo jiitu ndeysaan waaw ñoom kilifa yëpp jiitu ñu topp seen ginnaaw di dox nag waaw yonent bi nekk suñu kanam ndeysaan nuuruhum yasaa bayna aydihim nga gis leer gi nag ndeysaan di jolli ci kanam di jolli ci ginnaaw di jolli suñu ndeyjoor di jolli càmmooy ñu ba pare ñuy continuer di way nag yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in qadir ndeysaan ñu topp di way naan yàlla matal suñu leer gi matal ko waaw yàlla jéggal ñu di bàkk yàlla mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel de waaw loolu jar naa bàyyi xel mbokk yi moo tax yonent yàlla Nuux alayhi salaam dembaaram yonent yàlla Nuux bi mu nekkee situation yi metti situation yi critique trop ndax yonent yàlla Nuux yonent la boo xamante ni mën nañu wax ne yonent yi moo ci gën a gudd fan dund na 950 ans waaw junni at bu manqué juróom fukk nee nañ dund na ko te li ko toppoon bëriwul ndeysaan mais bi situation yi métti yàlla def na ko yonent yàlla Nuux xam nga nag waxal sa gars yi nañu jéggalu seeni borom bàkkaar yi bëri na trop jéggalu leen waay fa xul tustaxfiru rabbakum jéggalu leen seen borom innahu kaana xafaran moom pare na pour jéggal leen problème yi ngeen nekk yëpp mooy bàkkaar yi ñoo bëri jéggalu leen waaw mu mel ni yonent yàlla Nuux dafa posé foofu benn question yàlla na ko waaw léegi yàlla suñu jéggaloo suñu solution dina réglé wu yàlla na ko waaw Yacine Ndiaye ma wax la ko tey xool li yàlla wax yursili sama aleykum midraara nee na problème bi ngeen am mu ñàkk taw nii nee na jàpp leen ne parce que bàkkaar yi ñoo bëri problème yi ngeen nekk mooy seen bàkkaar yi bëri Yacine Ndiaye ma wax la ko tey yëgoo ne bàkkaar yu bëri moo waral taw bi ndeke taw bi bu amul rek ndeke bàkkaar yi bëri ndeke wala boog bu yàlla tawee du barkeel bàkkaar yi bëri laaj ko waa Jolof at mu jot ñu naan suñu amoon benn taw ay waaye bu ñu amoon benn xiin at mu jot nag nañ xoolaat suñu bopp ndax bàkkaar yi bëriwul moo tax mag ñi jamono bu njëkk ba bu nawet daan ñëw dañ daan wax aj leen bagage yëpp amul musique amul rënd amul dara ngir bëgg taw waaye fi mu toll nii xoolal Jolof ni mu jafee taw xoolal Sénégal ni mu jafee taw yàlla nee na seen bàkkaar yi bëri mais bu ngeen wàññee bàkkaar yi rek tuub jéggalu suñu yàlla may na mi ngi noonu kon bu ñu àndee jéggalu rek yàlla baaxal nawet bi ndox mi daal di wàcc te ndox mi bu wàccee daal di barkeel moo tax nga dégg mu ne yursilu sama aleykum midraara jéggalu leen rek su nga defee yàlla ndox wàcce ndoxam mi yamu ci de waaye yumdidkum bi amwaalin wa baniina nee na barkeel day bëri xaalis bi bëri njaboot gi bëri nañ nekk amuñ doom parce que seen bàkkaar yi bëri moo tax amuñ doom bëri na ñoo xam ne am nañ doom waaye doom yi barkeelul parce que seen bàkkaar yi bëri yàlla nee na bu ngeen bëggee gàncax alal gi naat xaalis bi daw dëkk bi neex ñu naan dëkk bi kay neex na traite nangam nee na bëri leen lu ngeen di jéggalu yàlla istixfaar da leen wax astaxfirullah lu bëri bu ngeen ko defee yàlla def ba pare du ci yem de wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara su ngeen bëggee dex yi di daw tool yi di naat
jardin yi dox lépp di dox nee na bëri leen lu ngeen di jéggalu suñu borom waaye mbokki nañu jéggalu suñu borom mbokki nañu jéggalu suñu borom suñu bàkkaar yu bëri nag problème yi ñu nekkee yëpp bàkkaar yu bëri rek moo ñu ko teg yàlla xam na ko mos waaye bis buñ defoon kenn ku ne ñu war a def di jéggalu suñu borom guddeeg bëccëg suba ngoon yàlla xam ne kon léegi nawet bi ñëwaat nawet bi naataat yàlla gis nga yàlla du tax mu doy waar aay bii nii boo ko déggee dëgg-dëgg Pape Amina aay bi boo ko déggee dëgg-dëgg yàlla dafa am ñaari annonce yu ñu ci def nee na su ko neexee téye tawam ndax seen bàkkaar yu bëri wala boog su demee bay tawit du barkeel yàlla ñu ci yàlla musal su téyee taw bi du dox su tawee te barkeel tamit du dox kon buñ bëggee mu indi ndoxam nañuy jéggal suñu borom suñ bëggee taw bi naat am barke nañu jéggal suñu borom dem borom xam-xam ne ne yàlla buy taw dem na ba jamono bàkkaar yi bëri na bëri goo xamante ne ni yàlla suy taw ñaar rek a tax muy taw mooy xale yi soog a judd xale yi tuut tànk yi ak bàyyi ma yiy lekk ndeysaan waaye bu doon ñun kese la yàlla téye tawam bi te kon at mu tukki yàlla bu téye tawam bi at na tukki di mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na kon ñu yemale ko fii incha allah ba ñëw ak jàmm altine su ko defee ñu kon ndeg yéen kon ngeen di am jàmm rek ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba altine ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.